shaxsi in xarrandeem sax na sax si sama jëmm man Cheikh Al Khalifa fii ci Sénégal nekkuma ci jàmm de wa xarral qalbu sama xol bee ngi tàng min tama in ndax ni ma lay xemmee mais yow yonent bi sama xol bee ngi tàng cofeel boo xam ne sax sama xol bee ngi ci lakk ngir ni ma lay xemmee mais fa maa ul ayshiya sama ndoxuk dund fii dunyaaya ci àdduna bi saraa u naxit la ndax yow mënumaa dund sa yow sama ndoxuk dund fii ci àdduna am na nëxit ndax bu ma mënul gis yontu yàlla Muhammad mu ne fa mun yetu nafsi sama mbébétu bakkan man Cheikh Al Khalifa faaxat kawe na anta yow yonent bi mun yetuhaa yow dong yow kese yow dong laay mbébét yow rek laa bëgg yow rek laa sopp man Cheikh Al Khalifa faaxat mun yetuhaa law saadat nii ndéem dimbali na ma aqdaaru dogalu yàlla yi wa aanaa u dogalu yàlla yi bu ma dimbali woon rek ma ñëw ci sa rëwdu waaye dogalu yàlla moo ma téye waaye man sopp ma yow kudul yow sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa sayidi ya rasulallah kenn du moom waay